Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf njaw des naw xam bin ci mbiri Aly Ngouille Ndiaye source mi ngi xëy di ñu xamal ne lettre de démission bi mu tegoon ci taabali njiiti réew mi doon ko ca xamal ne dafay tekki ndombal tànkam ci ministère agriculture lettre ba démb amuloon tontu moo waral jamono ji moom maire bu Linguère bi di Aly Ngouille Ndiaye demul ca ministère ba waaye ma ngay wéyal ab liggéeyam di ko jaare ci docteur Moussa Sow mi ab directeur de cabinet journal bi di source dolli nañu ci ne Macky Sall ni mu ko defee woon ak Abdoulaye Daouda Diallo mu di wax ak moom waxtaan ak moom dóor ko séance ba tax mu teg ci suuf candidature bu ñu bëggoon a yëkkati foofee fa la bëgg a jaar ak sa Linguère di Aly Ngouille Ndiaye ndax dana sotti am déet source ne nañu mooy wax ji mooy Amadou Ba mi ñu tànn def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar Le Quotidien mi ngi ñu wax ne am na jur jàng ju rëy ju mu war a lijjanti journal bi gis ne allié yi ci Benno Bokk Yaakaar ñu bari ci ñoom ànd nañu ci tànn gi ñu ko tànn waaye ci mbokki boppam yi mu di waa APR ñi koy dingal ak di ko contesté fa la ñu nekk Sud Quotidien gis ne APR ci boppam mooy problème boppam Aminata Touré borom Mimi 2024 ne ñu ci la témoigné wooteel Amadou Ba mooy daganal troisième candidature bu Macky Sall bi ñu doon bañ du bëgg waaye bëggit du bañ ñi bëgg Amadou Ba ñenn ci ñoom xëy nañu di yëglu ci journal Libération muy kuréel gii di mouvement perspective républicaine njiit la di Bakary Traoré bokk ci APR moom ak ñi mu àndal ci mouvement bii di perspective républicaine ab déclaration la ñu def yónnee ko yéenekaay di ci rafetlu ak di wane ànd gi ñu ànd ci Amadou Ba mi président Macky Sall tànn def ko candidat bu majorité bi jàpp nañu ne doxin wu ni mel dafay gën a féddali yéene ji mu am ci jiital intérêt ak njariñu Sénégal avant tout tous maanaam ñun ñëpp nañu ànd seeti l'observateur mi xëy ab taxaw seetlu ci yenn homme politique yi ci réew mi ak seeni discours bari na ci ñoom ñu ànd ak Macky Sall nekk ci régime bi fu ñu mës a toog mbaax ak giiw la ñuy waxal nguur gi tey ñu bëgg a samp seenum dënd bokk ci élection présidentielle 2024 yi tax ñu bëgg a soppi discours li ñu bëgg mooy gëmloo askan wi ne nguur gi fi nekk te ñoom ñu nekkoon fa li ñu fi nekkee woon baaxul seen kàddu yooyee ndax nit ñi dinañu ko gëm seen discours bi ndax nit ñi dinañu ko dégg seen message bi ndax nit ñi dinañu ko jàpp yii yépp laaj la yu l'observateur xëy samp di ci waxtaan ak ñu mel ne Mamadou Sy Albert ak docteur Abdou Khadre Sanogo Parti démocratique Sénégal di PDS dañoo coincé jamono ji réew mi quotidien moo ko bind li leen tañ ci yéenekaay bi nee nañu mooy Karim Wade mi ñuy xaar ak di ko séntu te ba léegi xamuñu ci moom dara ak Abdoulaye Wade mi waxagul dara ci candidat bu parti bi bu dul Karim Wade kan lay doon ñi mu doon di Macky Sall ak Ousmane Sonko bés bi le jour mi ngi ñuy wax ne seen bëjoog ak giita ngaas ak defante gi ñu nekkee ci réew mi délocalisé nañu ko yóbbu ko bitim réew ndax ñooñu Ousmane Sonko yi ñoo ngi woon Macky Sall lu dara jarul ca New York ga mu nekk ay manifesté ak i ñaxtu la gaay yi Ousmane Sonko yi teeroo Macky Sall ca New York Walf Quotidien di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba di ñuy wax ne waa Pastef yi saboota nañu nganoog Macky Sall gi ca New York Parti socialiste ndax faru ñoo xaru benn yoon journal bii di Point Actu moo xëy samp laaj bi ci xëtamu njëkk mi ngi laajit ndax Khalifa Sall mooy ki gën ngir incarner identité bu parti socialiste immigration clandestine di mbëkk mi moom la journal Vox Populi xëy mbëkk tey ci xëtamu njëkk Macoumba Dièye mi jiite Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal la xëy di waxtaanal ci xewit bi mu di gaali looco yu bari yi déparé ci réew mi li koy waral ak li mu jurnee loraange maanaam causes yi ak conséquences yi Vox Populi mi ngi ñuy xibaar di ne ci week-end bi teg nañu loxo ci diggante Notto Gouye Diama Kayar ak Guéréo ay nit yu bëggoon a jël gaal dem bitim réew toll nañu ci ñaari téeméeri candidat ak fukk ak juróom-ñaar ak juróom-ñett yeneen yoo xam ne nee nañu ñoo bëggoon a organiser voyage bi Doudou Diop di jeune réalisateur bi des ci gaal yi Libération xëy ne di ñu wax li ko dugaloon ci gaal yi ba tax mu ñàkk ci bakkanam ndekete moom dem si yàlla Doudou Diop jëlu woon gaal gi ngir bëgg a tukki ay documents yu ñu fekk ci kër yi param ca la ñu xamee ne li ko dugaloon ci gaal yi mooy ab film documentaire la bëggoon a def ci benn waay bu ñu naan Tafa di koo xam ne jël na gaal gi ñetti yoon ngir dem Espagne